mbokki Rewmi.net ñoo ngi leen beneen yoon xibaar bi ñu leen di jox si bi xutaan la xewee ñaareel bee tàngal ataaya ji ba mu tàng mu xëpp ko aawa bi fekk mu boot doomam. ndeke mbir yépp ku ji moo ko waral juboo bu amoon sañ naa dugg ci biir néegam ñu toog fa naan ataaya ba tëdd jot ki aye ànd ak jëkkëram tëdd kenn ka dem uuf ay njabootam waaye xuloo bu ñu dëkkee la woon te tàmbaliwul ci bi nga xamee ni ci la ñaareel bi sëy lu tax ci kàddu ndaw si ñi déglu ngeen ko mu wax ni mbir mi kat ndeke moo ngi tàmbali ca ndaw sa bañ koy labat di ko doxaan ci la tàmbali woon di jël ay kàddu ak récupérer numéro téléphone aawa bi te boobu takk guñ ko boole di ko menacer di ko saaga sëy si juboo mënta am ndax waxi démb nañuy sóoraale suñuy waxi démb surtout buñ lay doxaan yow wala surtout yow boo yëgee ni sa jëkkër am na ko muy labat te bëgg koo takk kàddu yu démb yi dina tax juboo du am mukk am na ñoo xam ni dëkkaay bi rafet na waaye kàddu démb yee tax mu ñoo dëkkati luy waral ni di la doxaan ngay lijjanti numéro téléphone jabar ci ki lay doxaan di ko saaga ak di ko menacer waaye lu waral ngay ni sa jëkkër moo ngay labat ngay dem ca kër ga di ko saaga ak di ko menacer am na ñoo xam ni sax dañuy ubbi ab enquête di xool kan la seeni jëkkër di doxaan boo ko toppee nag yow aji ciy sëy doo mës a sëy ndax sa temps bépp dootoo ko jox sa jëkkër da ngay wër kan la sama jëkkër di doxaan dina tax sa sëy du neex ataay ji mu tàngal ba mu tàng mu xëpp ko ki nga xam ni moo di aawaam ci ginnaaw bi doomam feebaree loxo ba di metti toute la journée mu di ko woo jëkkër ji xam naa ni dafa occupé jëkkër ji jëlu ko téléphone ci kàddu ki wax bi mu yëgee ni jëkkër ji ñëw na ba dugg leen ñaareel ba ca la ko fekk fëgg ko ni ko dama laa soxla ci la ko aawoo ñaareel bi ni ko doo dugg ci néeg bi di gis ndax maa aye boo ko gisatee suba rek la coow loolu takkarnaase ba mu xëpp ko ataaye ja mu doon ataaye ngir bëggal ko jëkkëram da ko mujj wexaleeñ aawo bi jamono yi ñu leen di wax ak yow aaw baa nga ca loxo hôpital waaye ñaareel baa nga ca loxo takk der yi di police bu Sébikotane mbokk yaa ngi ñaan intervention ngir jàmm amaat ca jëkkër ja jaaxle na ñu ngi ñaan képp koo xam ni xam nga lenn ci histoire bi wala mbokk yi ñaareel bi sax bëgg am lu ñuy leeral mën nañoo woote 78 111 68 68 78 111 68 68 wala numéro boobu di affiché ci site internet bi ngeen woote ci